asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jamaatu daayira Latif maa ngi ziar ñëpp ci alxames bi ci weer wu tedd bi muy weeru rajab. tey dafa am benn laaj buñ jot, foog naa semaine passé la. laaj bi mi ngi dem ci benn mbokk taalibe bu nekk ci groupe bi, am fu mu nekk dafa daan doole, muy maanaam fu muy liggéey. yàlla dogal nag foofu mu jàpp ne baax na ci moom, na xam naa alhamdulilah mi ngi ci gis boppam, ba daal mu doon sàkku ñaan ñu jox ko ca loo xam ni bu koy jëfandikoo yàlla mën na ko fa may ndam. maanaam comme li ngeen di wax rek, kenn du ko dax, kenn du ko fa jële. lu mën nekk la ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. waaye tout d'abord jullit day xam ne ku dul yàlla yorul wërsëgal, ku dul yàlla yorul wërsëgal. beneen bi mu xam ne fu mu war a jóge rek dana fa jóge, ndax nit foo mënti nekk su fa sa wërsëg jeexee ba nga war a wuti ko feneen diñ ko wuti feneen. waaye terewul nit ki am na droit ñaan ngir yaakaar ne fi ma nekk nii kat wax dëgg yàlla répondre na à mes attentes, wala bàyyil ma jàppandi ci ba gis leneen. mais daal lépp lu nit ki nekk te bëgg ci am ndam, surtout wàllu wërsëg, na gëm ne lépp yàllaa koy lal, jaam moom sabab bi rek la am ak rafet jot. loolu boo ko defee rek yàlla mën na la dimbali ci lu bari, te mën ngaa noppalu ci lu bari. fan yii damay waxtaan ak benn wëllëre ci wàllu wërsëg, ndeysaan, fekk mu ne ma jamono bi de jafe na. ma ne ko dëgg la. mu ne ma mais luy pexe? ma ne ko man daal ni ko ñëpp di yëgee laa ko yëgee nag, y a pas d'exception. waaye am na jàngat, ndax jamono ku ci nekk wala kuy dund ci àdduna da ngay am esprit critique, di def ay analyse, di def ay observation. dina la dimbali ci nga mën a def un programme d'anticipation, mais tam dina la dimbali ci sa xol ba doo gaañ. ndax boo bëggee yanu àddina rek sa xol da ngay mujj gaañu, day mujj jur stress bu dul jeex. te li fi nekk ci problème dafa doy, donc nañu fexe di ko yenneeku, nañu ci def nag lu ñu mën. c'est pas facile. damay gis léegoo léeg ci ñuy jàngale développement personnel soi-disant, wala coach yi ak ay publication surtout ci internet, ma gis ñu naan ku bëgg développé wu, ku bëgg avancer, da ngay débarrasser wu des gens négatifs. man d'accorduma ci xalaat boobu. qui vous dit que vous êtes positif? est-ce que négatif bi du yow ci sa bopp? parce que man damay toog di xalaat comme ñëpp nag, di jàngat sama bopp ci sama bopp, man ci sama bopp, mais di jàngat société bi, di jàngat sama entourage. parce que loolu dafa am solo ci dundu doomu aadama, dafa am solo ci dundu doomu aadama. mais qui vous dit que vous êtes positif? ñàkkul na yow da nga négatif ci keneen, te lépp nañ ko delloo ci asl bi, luy asl bi. wala qad karamna bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal bahr. yàlla dafa bind nit ci tedd,
da ngay dégg mag ñi daan wax ci baati wolof jàppatuma ko niñ ko waxee maanaam nit ki booy boyal te bëgg am xal doo dëkkee lu jàppul rek nga seppi bu yàggee doo am dara xamatuma niñ ko waxee te xam naa ñi ko jàpp dinañ ma ci dimbali après. Pour faire quelque chose il faut un tout. Pour réussir quelque chose il faut un tout. Mais bon je me débarrasse des gens négatifs mais yow négatif nga ci keneen léegi bu ñëpp defee noonu finalement kuy def kenn du deseti parce que ku nekk rek am nga ci ko négatif parce que yàlla moo bind lu positif maanaam moo bind lépp nekk ñaar te opposition fii lay sax léegi bu dee da ngay sëy masalan nga am sa borom kër wala soxna si ngeen am njaboot nga toog 10 ans 20 ans nga ne ko yow daal damaa jël décision ci sama fii yow danga maa négatif da nga koy écart ana ngor ana ngor waxuma diine dama ne ana ngor ana valeur te nit ki bu bëggee jël dundam teg ko ci bëgg-bëggam mais ce n'est plus un humain il est pire qu'un animal mooy li yàlla wax ci alquran summa radadnaahu asfala saafiliin nee na da ngay nekk ku suufe nekk ku xeebu nekk ku doyadi parce que yaa ngi jàmm loo xam ne yaa ko gën toll foofu te tey foofu lañ toll moom lay wax toujours ni nit ñi muy man di sama moroom ñun ñëpp ñi ngi daw wuti wërsëg non gis ngeen mbokk yi fatxu lu am solo la fatxu lu am solo la waaye gis nga fëhmu nga xam yaa ngi koy bindee faa ha kabir ak miim fëhmu ngay fekk ci fa fahamnaaha suleymaan wa kullan aataynaa xukman wa ilman fëhmu mbokk yi nañu ñaan yàlla am fëhmu am fatxu am qabul su ma ne fatxu nag waxuma rek fatxu ci wàllu wërsëg mi nga ubbeeku ci yàlla fëhmu ngay tànku bokkul ak tànk liquide lañ koy def tànku xam-xam la ñuy tànku xam-xam boo ko tànkoo rek da ngay xam l'essence du savoir nga yegg ba ci la quintessence du savoir muy tànku fatxu ci wàllu yàlla day tax ngay comprendre l'évolution des sociétés day tax nga comprendre les messages de la nature les messages de la société les messages maanaam yi nga xam ne yaa ngi koy jot di ko dund fatxu boobu ci yàlla daf la koy may da ngay dégg ubbeeku ci jamono yal nañ ko yàlla defal ku ci am yal na ko yàlla yokkute barkeel ko mais gis nga bu la ko yàlla defalee yombul mën nga ci nekk mën nga dund ay at doo ko am nga xëy rek benn coow tax nga am ko benn événement rek tax nga dal ya tekk un silence assez particulier un silence silencieux ñoom baal ma ci la nga ne tekk jël recul entre guillemets mën ngaa jël recul te nekk ci biir nit mais nga ne tekk dal ba nga yëg ni sa yaram dale ba nga yëg ne ni sa deret dootul daw lu bari day daw nang dal boobu dimbali la ba nga xeex nervosité dal boobu dimbali la ba nga xeex emportement
dal boobu dimbali la ba ku lay wut sax ku lay wut ngir ngeen jàmmarloo nga am self control. gis nga loolu daf ma yóbbu ci benn genre conclusion laa ko mën tudde. ma jox ko benn wëllëre tabarkalla ma ne ko mu ne ma maam Ousmane mooy ki ma la wax sànq ki ma doon junju sànq mu ne ma wërsëg alal ci biir wërsëg la bokk mais yeneen wërsëg yi sax bàyyiwuñ ko xel ñun ñëpp alal rek la ñuy topp parce que aujourd'hui c'est presque le nerf de la guerre, c'est le nerf réel de la guerre, c'est la santé, c'est la bonne santé. Ce qui donne un résultat positif mooy gudd fan war ñuy wax gudd fan bàyyiwul dara. léegi xaalis boobu wërsëg boobu bu mu mënti doon nga topp ci di dang-dang wërsëg woowu muy alal dem na ba tey suy yaa ngi tas dem na tey ba ngor amatul dem na tey ba dignité amatul dem na tey ba honneur amatul dem na tey ba nit di mbubboo diine dem na tey ba xol yëpp wëlbatiku ku nekk wan sa moroom gannaaw wërsëg woowu moo koy def di alal te kooku wax mu ne déedéet du loolu ma ne ko gis nga bëgg nga ko am mu ne ma waaw ma ne ko nañuy jublu ki ko yore te déglu ko mu ne ma c'est-à-dire ma ne ko man de après multi réflexion dama jékki-jékki ne tekk dal ma ne ko li taxoon mag ñi dal li taxoon mag ñi noppi ils ont trouvé la solution mooy da ngay daw wuti yàlla génne sa xol bi àdduna génne sa xol bi naqar jël lépp def ko positif mooy lan lépp lu dal sa kaw rek xamal ne dafa war a dal sa kaw nga jël ko avec philosophie nga bañ a mere kenn mais ku jëf safaan jëm ci yow rek àndal ak dal nga accueillir ko avec philosophie waaw accueillir avec philosophie mooy lan nga delloo ko ci yàlla mais nga ñaan ko ne ko nag ma dëgëral nag ma may dal te lii dal sama kaw yàlla maa ngi lay ñaan nga woyofal ko ba pare soog koy teg ndeysaan je pense que lii mooy jur sagesse ma ne ko nag boo defee noonu nga commencé ji dal googu terewul a def sa farata terewul a yëngatu terewul a investir terewul a engagé terewul a am itte mais ce contrôle là il le faut surtout en ces périodes il le faut surtout en ces moments entre guillemets difficile wala dur te nit ñi di ko dund muy une pression sociale réelle ma ne ko dal boobu boo fexee ba am ko accepter d'abord nga accepter li fi ne day tax nga def li nga man soo defee li nga man nga organiser wu pour am li nga bëgg mais ci dal boobu na nga am force bu lay permettre nga encaisser liñ lay teg te waru la liñ lay teg te waru la wala liñ lay teg mu war la mais mën a góog ko nga war ko mën a encaisser pour continuer ci yoon wi nga tegu ba àgg ci fi nga jëm ndax ku àgg rek yey sa noon ku àgg rek gis ne lu bari jaru ko fi woon damay wax ne ku dee rek kuy dund ku nekk rek am nga mbokk mu dee waaw ku yaakaar ne nag des bi nga fi des do abadan la juum nga ñun ñëpp billahi danañu dem